léboon li nag moom benn pël la woon benn séeréer ak benn naan. Léegi nag tubaab bi ñëw si dëkk bi ne leen képp ku xam lu ma bind si tableau bi yow laay yóbbu réew ma. Gaañu ne ko waa ate bindal ñun dañaa bëgg a dem réew ma. Tubaab bi daal di jël kere bi bind lu mel ni oo la sax mu bind ko ñe ko oo séeréer bi. Mu ne ko séeréer yow moom kaay ñu ñëw mu ne ko lii laal la mu ne xaay ñii moom dañaa def li nekk mango. Gaañ ñu ne ko yow moom dugal fi yow moom xamoo dara jóge fi. Ñu daal di oo joolaa bi ñu ne ko joolaa kaay joolaa bi ñëw ñu ne ko joolaa lii laal la mu ne ko yow dugal fii xamal leen dara li nekk orange nga naan. Mu ne ko yow moom dugal fi yaa xamul dara yow yaa di wax nit ñi xamoo dara yaa di xam dara jóge fi. Ñu daal di oo naar bi ñu ne ko naar lii laal la mu ne xaay yaa xay la ñu xamul dara. Ñu ne ko ah naar nga ne la mu ne ñu xamul dara na xamul dara naa ñu ne ko léegi lii laal la yow mu ne lii. Li nekk sudeem ko sudeem la ko dama toog. Ñu daal di oo pël bi xam nga pël ñoom bu ñuy wax dara oo la ñuy wax oo ba si kanam ñu ne ko pël lii laal la pël bi daal pël bi naan oo ñëpp tàcc ko waa saal bi yëpp kay tàcc ko ñëpp daal di ko tàcc mu ne oo ko baaloo mu ne oo ko baaloo gaañu ne ko yow moom yàq nga ko mu ne wax oo bi yem fa yàq nga ko kenn dematul. Pare nañ si.